lan bi ku mbooloo mu bari bay tuuru bay rembat di satatati xàllab doomu haadama yét tét mbeddi ndakaar yu ñuul kukku foo sànni mbatt fay tak xota ya di piip piipi moto yi di pimp bi nit ña di yuuxu di tëb di dal mel ni ñu tàqali ko seen sago mbedd ndakaar yu démb fa ngay foog na yàlla ji fa doon taw ay doomu aadama yéet lii lépp nag ngir teeru ngir tatagal ngir sargal ki fi nekkoon njiit réew bu Sénégal Macky Sall ba tax Vox Populi ne teeru bi fa roy teeru bi fa mag dellu si waati Macky Sall Dakar foo ko natt rek weesu na ko mbooloo ma kenn mënu laa wax ni mel info yéen a kaay ne man faa ko tuddee maare bëla xëtu yéen a kaay tey foo tourné fa ngay séen photo Macky Sall fa sol xaftaan bu weex ak mbaxana ma génn ca biir oto ba yëkkati ay loxom di saafuwanteeg sénégalais yi woto ya ndaamaar ya fañ koo wër moto ya wër ko t-shirt ya pancarte ya peuple yéen a kaay ne 1 million 2 million 3 million doomu aadama ñoo teeru démb Macky Sall ca mbeddu Dakar ya indépendant yéen a kaay ne ndiiraan ay doomu aadama enquête yéen a kaay ne Macky démb moo nekkoon superstar ba réew mi yéen a kaay ne Macky kay fa wana dooleem démb teera accueil l'observateur ne del si waatu Macky Sall fa rëy fa ngand fa ponkal ak ay mbooloo te mooy yéen a kaay ne 2 fukki weer ak juróom benn bi mu gëjee ci réew mi ngi door dikkaat Sénégal waaye del si waatam bi démb fa cee xam ndam réussite totale mobilisation exceptionnelle extraordinaire carrément catégoriquement totalement entièrement ngir Macky Sall ba tax wal fajiri yéen a kaay ne campagne la def ci Sénégal pour mën a jiite mbootaayu xeet ya waaye bi mu yegsee fa gis ne moo doon star bi turbine yéen a kaay ne Sénégal kay fa hubbil buntu Macky Sall ngir mu jiite mbootaayu xeet yi laas yéen a kaay ne mii mbooloo fa jéggi dayo léegi ko yéen a kaay ne Macky star la dikkaat na comme ku def jaloore Sénégal l'évidence yéen a kaay ne lii lépp nag du kenn ku may njiit réew mi Jomaay Fay dalal gi mu dalal Macky Sall xam ngeen lu muy firi mooy ne fi mu toll ni Jomaay fa raxas deru Macky Sall fa sang Macky Sall fa koo setal wecci la te njabooti ñi nga xam ne fa ñoo rayoon seeni doom ci ñaxtu yi nga xam ne Macky Sall moo nekkoon njiit réew mi ñooñu moom bu leen wóor na seen xeex bi moom jeex na c'est fini perte nañ ko ndax li Jomaay def yow ko xam ne fañ doon séentu naan fañ ko war a jàpp yóbbu ko ci yoon ak ñi fi dee woon moo jiite woon réew mi yow nga ñëw dalal ko ay farandooram teeru ko muy tàccoo ko kontaan ak a bég loolu kay moo ne c'est fini jeex na intaha source a yéen a kaay ne man defaa waaru lii daal ku ma ko waxoon du ma ko gëm Macky Sall démb mook Jomaay comme cere ak soow yéen a ngi fàttaliku mburoog soow moo doon Macky ak Idi léegi cere ak soow mooy Jomaay ak Macky maanaam fa ñoo ànd léegi xay xarit leen Macky nag démb fa ànd ak xaritam Umaro Embalo bi jiite woon Guinée Bissau bi mu fi jógee fa jàll Gambie suba teel yéen a kaay ne Macky nag fa présenté candidature am bi Bassirou Diomaye na ko faa bëgg na nga jàppale ma maanaam réewum Sénégal jàppale ma ngir ma jiite mbootaayu xeet yi yéen a kaay bi ne Diomaye fa koo dalal ca pale ba teeru ko mu ubbi bunt ba saafuwante ak moom waxtaan reetaan ànd ak moom dugg ca pale ba jàmm jana ñoy ñu wane leen ñu toog ñoom ñaar di waxtaan lu yàgg bi mu noppee nag ci la génn ca pale ba Diomaye gunge ko ci la dugg roppalaan dem Gambie 2 minutes yéen a kaay ne démb Diomaye fa lalal tapis rouge Macky na ko jaar ci Macky jaar ca ak reetaan l'observateur ne dikkaatam bi démb ma Macky fa rafet fa rëy diggante Yoof mbooloo mu bëri teeru ko lépp ngir ñëw saafuwante ak ki fi jiite woon réew bu Sénégal bi mu fa jógee la dem ca pale ba waxtaan ak njiit réew mi Diomaye muy lu rëy nag te mooy yéen a kaay ne démb nag ñi teeru Macky mooy ay farandooram ci wàllu politique waa APR yi ak ay njabootam Marème Faye Sall ak ay responsable politique yu APR ak ñoo xam ne ay ministre lañu woon ci jamonoy Macky ak ay député le verdict yéen a kaay ne Sénégal fa joxeeti leçon démocratie ci Afrique turbine yéen a kaay ne Macky fa exposé Diomaye procès yi mu am yéeneem pour jiite mbootaay xeet yi ba pare sàkku ci moom mu jàppale ko bi mu fi jógee fa dem ca Adama Barrow Gambie moom Macky wax ko na ko faa bëgg Afrique yëpp ñu nekk benn si du quotidien na man daal li ma gis démb mooy diggante ku bëgg a jiite mbootaay xeet yi la ak juboo maanaam Diomaye li mu doon wax ci Macky Sall yëpp génn na ca léegi juboo nag Macky xaritam la moo tax fa ko dalal ànd ak reetaan ak waxtaan l'éveil yéen a kaay ne yemul fa de njiit réew mi Diomaye Faye fa rafetlu doxalinu Macky Sall ak jëfinam info yéen a kaay ne en tout cas militant APR yi soppe yi am di jàmm yi fa ñoo ñëw démb teeru Macky ak mbooloo mu bëri ba pare fa ñoo sol ay t-shirt yu bula ak ay cap mbaxana yu bula li ko waral mooy couleuru mbootaayu xeet yi ONU bula la Dakar waaye yéen a kaay na ko Macky moom fi mu toll nii sàkku na ci réewum Sénégal ñu jàppale ko ci ngir mu jiite mbootaayu xeet yi ndax ñëw na ci Diomaye njiit réewum Sénégal wax na ko léegi nag li ñëpp di xaar mooy ndax Diomaye fa nar a jël baatu sénégalais yëpp ne ñun d'accord nañ ànd nañ ñu ngi jàppale Macky ànd ak li amoon ci réew mi yëpp nag wala boog du ko jàppale yéen a kaay bi mel ni ku naan yéen a gën a tay ne Diomaye Fay jàppale Macky su fekkoon du ko jàppale lan moo tax mu dalal ko fa koy jàppale ci turu sénégalais yëpp nag te ak lu mu ci mënti doon Macky Sall moom ñëw gi ñëw Dakar démb moom fa cee xam ndam kan moo ci perte nag looloy laaj bi
leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne bureau assemblée nationale fa ñoo xamal ndaje démb ca seen biir les si ko yéen a kaay ne fa ñoo bëgg a wote député Pastef ya ñaari loi fonds politique muy milliards yi nga xam ne fañ koy jox njiiti réew bu Sénégal mu cay def lu ko neex député Pastef yi fa ñuy wote loi boo xam ne fi mu toll nii fañ koy contrôler am ay député ak ay attekat yoo xam ne fañ koy xool lépp luñ cay def ñu xam ko waaye duñ ko bàyyi président rek muy tibb lu ko neex mu def ca ñu ne déete waaye député Pastef yi fa ñoo nar a wote loi boo xam ne fay wax ne képp ku nekk président bu Sénégal soo demee ba wàcc sa nguur gi fa ngay wax sa xalal ñu xam ni mu toll su fekkee fa ngaa jël xalalu réew mi ñu nangu ko njiiti réew mi Jomaay am na fukki fan ngir joxe xalaatam ci ñaari proposition de loi yooyu ndax d'accord na ca wala d'accordut ci te même bu ci d'accordut terewul assemblée ñoom fa ñuy wote léegi tamit bu boobaa ndax njiiti réew mi fay kalaame waat ca conseil constitutionnel li ci kanam rawul ay gët suba teel yéen a kaay mel ni ko naan député Pastef yi su yeboo bépp loi bu ngeen bëgg a wote ngeen gaaw wote ko ndax fi mu toll nii njiiti réew mi Jomaay fay tas seen assemblée nationale boobu yow seetal njiiti réew mi Jomaay fa ñoo wax ne démb fa bind bataaxal laaj waa conseil constitutionnel na leen man de faa bëgg a tas assemblée nationale léegi su ma ko tasee ba pare faa bëgg a jël wote député yi ak wote maire yi élection locale yi boole lépp def ko ci 2027 bi faa leen di laaj loolu ma bëgg a def man Jomaay ndax mën naa nekk wala mënta nekk suba teel yéen a kaay na conseil constitutionnel suñ ko waxee ne ko mën naa nekk loolu mooy firndeel na weeru novembre bii Jomaay fay tas assemblée après ñu organiser élection boole locale ak député yi wote ndoor leen maanaam su boobaa sénégalais yi fa ñuy wote tànn seen maire ba pare tànn ay député yu leen toogal ci assemblée nationale source ay yéen a kaay fa koo dëggal ku yeboon ak ñaan jàmm diggante Sénégal ak Gambie ndax réeroo fa am ca frontière Sénégal ak Gambie ba laas yéen a kaay ak Vox Populi fa ñoo xamal ne soldaaru Sénégal yi fa ñoo toj ab miir boo xam ne tabax boo xam ne fa nekk ca camp militaire yu réewum Gambie ca fu ñuy wax buluk réewum Gambie nag fañ koo ñaawlu réewum Sénégal na leen yéen waa Gambie yi fa ngeen di nangu suñ suuf si rek fa ngeen di sàcc di dugg ci suñ frontière bi ndax miir bi fi mu nekkoon suufu Sénégal la moo tax fañ koo toj indépendant yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne Aïda Mbodj jébbal na lenge ya docteur Niang ba ko wuutu ca DER te mooy yéen a kaay na Aïda Mbodj nag fa wax ne juróom-ñeen fukk ak juróom-ñett 98 milliards moom la jox jigéenu Sénégal yi ak ndaw ñi financé leen ci jamono bi mu jiitee DER lépp lu mu fa def fa ko wax ba mu leer nañ libération moom fa dëggal xibaar bu yéeme yow seetal góor jigéen yan jàppoon ci diwaanu Thiès fañ leen doon attee góor jigéen bi ñuy wax Mor Xari Njaay ñu di ko dàkkantele joo moom fa wax na ab jàngalekat la fa wax ca kanam attekat ba na leen gis ngeen Moustapha Kanté mii moo nekkoon sama far maanaam fa ma doon tëddee ay Moustapha Kanté tamit ca kanam attekat ba fa ko dëggal ne waaw procureur fa sàkk ñu tëj leen diggante ñaari atu kaso ba juróomi atu kaso